Valley Agrobusiness est une entreprise installée dans la région de Saint-Louis à Tilène, près de Ross Béthio. Elle travaille dans la préparation des pépinières en pleine terre et sur alvéole. Pour les besoins de leur projet, ils nous ont contactés pour la fourniture d'un système d'irrigation adapté au maraîchage en plein champ et à l'irrigation de la pépinière sous serre. Nous avons commencé ce projet par faire une évaluation générale du site avec le promoteur pour connaître ses contraintes et ses aspirations. L'évaluation du milieu nous a permis de constater que la source d'eau est l'eau du fleuve. C'est une eau qui est chargée de débris de toutes sortes. Il fallait donc proposer un système de filtration capable de fournir de l'eau propre, claire et de qualité. Dans la partie où se pratiquait le maraîchage, le système d'irrigation utilisé était le système d'irrigation à l'arrêt. C'était un système fatigant, fastidieux et peu économe en temps. Compte tenu de la chaleur et des autres activités qui doivent être menées dans l'exploitation, nous avons proposé l'installation d'un système d'irrigation laser spray qui va permettre d'avoir une irrigation rapide qui fait baisser la température en mouillant les feuilles et qui pourra servir plus tard dans la production de pépinières en pleine terre comme la pépinière d'oignons ou d'autres spéculations. À la base, il fallait aussi utiliser des arrosoirs, prendre de l'eau dans le canal pour venir arroser les pépinières sous serre dans les alvéoles. Ce système était un système aussi très fatigant et qui avait l'inconvénient de parfois déterrer les graines de semences. Ici, nous avons proposé l'utilisation d'un système d'irrigation par brumisation. Les brumisateurs projettent de l'eau par fines gouttelettes pour imiter la rosée. Les avantages ici sont multiples parce qu'en projetant de fines gouttelettes d'eau, il y a moins de risque de déterrer les graines de semences qui étaient enfouies dans le terreau de ces alvéoles. Il y a donc moins de risque d'avoir des manquants au moment de la levée. L'autre avantage est que ce système va permettre de gérer un microclimat en faisant aussi baisser la température dans la serre. Voici les résultats quelques semaines après notre installation. Vous pouvez observer des pépinières de qualité avec un très bon niveau de remplissage, mais aussi des pépinières saines. noo tudd. maa ngi tudd Alimatu Bintou Kane. Gérante du fameux hub Valley Agrobusiness. Valley Agrobusiness fan la nekk. Valley Agrobusiness mi ngi nekk ci Tilène à 4 km de Ross Béthio sur la route nationale. D'accord Farmer Hub moom fu mu jógee seen projet bi. Farmers Hub c'est un nom en anglais. Fondation Syngenta ñoo ko initié. D'accord léegi yow lan ngay def fii ci biir seen pépinière bi yan type de pépinière ngeen di def. oui ñu ngi def pépinière maraîchage yëpp la ñuy def ak arboriculture fruitier. ak plante ornementale aussi. D'accord lan moo leen boole ak Mass Agri par rapport ak li ngeen di def ci seen irrigation beeg yooyu. waaw li ñu boole ak Mass Agri mooy dañu amoon ay partenaires. ban partenaire la. FENAB Fédération nationale des agricultures biologie écologie dañu bokkoon ci membre bi ça fait depuis 2016. par la suite la ñu am benn accompagnant bu ñëw. il faut am Probio
Probio. Probio oui. D'accord bi ñu ñëw fekk la fii système d'irrigation gravitaire lan daan gis nga woon doon liggéey fële ci ginnaaw. mooy plein champ bi. lan moo la poussé donc ba nga choisir laser spray gannaaw bi nga amee financement boobu noonu. waaw choix bi tax ma def laser bi tout au début goutte à goutte laa opté woon mais bi ma demee ci Mass Agri ñu ñëw def visite du terrain ma wax leen samay jafe-jafe ñu xool situation terrain bi ci lañ ma proposé ne ma defal goutte à goutte laser bi. laser bi léegi gannaaw bi ñu ko defee ban loo ci gis. avantage bi ma ci gis ëppoon na sax par exemple goutte à goutte bi ma doon wax. actuellement bu fekkoon ne goutte à goutte bi laa opté woon gis laser bi mën naa ni mooy système bi nga xam ne moo gën a adéquat ba pare mooy meilleur système d'irrigation. lu waral loolu li ngay def semence soble la wala lan moo waral nga gën a xalaat système boobu moo gën a adapté. oui xam nga ñun production bio la ñuy def. d'habitude duñ utiliser benn pesticide ni d'engrais chimique. donc sunu système d'irrigation bi ñuy def dafay économiser ndox mi. plante maraîcher nag production maraîchage yëpp la ñuy def dañuy def oignon tomate piment chou laitue yëpp la ñuy def mais système bi gis nañ ni dafa nekk système boo xam ne adapté na ci tout type de culture. d'accord léegi par exemple xam naa ni soble moom am na lu am njëriñ la fii ci Waalo. te bari na tamit gaa ñoo xam dañuy bëgg teel a tàmbali seen campagne est-ce que ak laser bi dina la permettre yow ngay gën a teel a def pépinière soble ci biir nawet bi pour ñi nga xam dañu bëgg teel a dugal seen soble wala leneen nga ci xalaat yow. waaw puisque campagne oignon moom bu xasee ba commencé ñëpp ñooy commencé ndoo donc looy gën a pousse ci nawet bi sa récolte di gën a gaaw moom moo gën a am rentabilité ci producteur bi donc ñun comme c'est la première fois ñu def système laser bi am nañ possibilité def pépinière ci biir nawet bi ndax technicité bi mi ngi fi parce que y a beaucoup de techniciens man mi di wax ak yow technicien horticole la donc du coup ñun loolu bokk na ci suñ loo xam ne dañ koy ramasser l'année prochaine incha allah boo xoolee cette année ci defuñu oignon. ñu ngi préparer pour oignon boo xamante ne pépinière bi dañ koy def ci nawet bi puisque suñ système d'irrigation nous sommes indépendants donc dañuy dem ak goutte à goutte laser bi. gannaaw loolu bi ñu ñëwee fii ci serre bi tamit fekkoon nañ leen ca njëlbeen ngeen di utiliser arrosoir. pour arroser seen pépinière yi sur alvéole. ngeen choisir tamit brumisateur yi nii lan moo leen xiir ci brumisateur yi nii. waaw effet brumisateur bi ñun day fay jouer deux rôles ci ñun dafay jouer rôle mu arroser ñu suñu pépinière parce que tout au début arrosoir lañ doon yëkkati di dem ba ci canal bi di yëkkati muy diis bay bëgg a dee nga ñëw di ko arroser avec tous les problèmes yi ngi ci mën a am nag des fois mu am ay bant des fois mu am yoo xam ne baaxul ci plante bi aussi alors que bu dee brumisateur bi système bi ñu installé ñaari filtre la am ndox bi bu ñëwee da nga yaakaar ndox robinet la donc des fois aussi ñun zone bi ñu ne dafa tàng dañuy nekk ci moment boo xam ne dafay tàng day am chaleur boo xamante ni mënuñ ko téye donc brumisateur bi day nekk deux rôles day jouer ci effet bu tàngee ñu taal ko pour apaiser wàññi température bi beneen bi ci des mooy pour mu arroser ñu suñu ay plante da ngay taal xam temps d'heure d'arrosage ngay am toog continuer di liggéey sa surtout système bi li tax mu gën a dafa noppale parce que du la yàqal sa dara da ngay taal boo xamee sa heure bi ngay taal heure bi ngay fay continuer sa beneen liggéey bu jotee xanaa ay quelques vérifications yooyu xool ci commencement bi fii dem na fee dem alors bi li ci des yëpp da ngay dem toog boo ñëwee fekk mu pare nga fay sa système toog. yow noo gisee kon sa partenariat ak Mass Agri. partenariat bi ma am ak Mass Agri moom bëgg naa am yeneen surface Mass Agri installé ma ko bëgg naa aussi producteurs yi parce que dafa nekk système boo xamante ni noppale na ba pare c'est rentable ba pare day économiser ndox donc bëgg naa aussi producteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci zone bi aussi ñu dem seeti Mass Agri xam ni seen njëriñ moo fay nekk. liggéey bi biñ ko doon def gaaw na wala yéex na. waaw liggéey bi aussi mën naa ne jëlu sax 5 jours te tardement boobu mu am peut-être matériel yu manqué woon Sénégal la ñu di ko doon commander à l'extérieur mais su fekkoon tout lépp réuni na une semaine pare nañ suñu liggéey yëpp. bari nañ ñoo xam ne dañ lay jaay matériel pare nañ ci suñ ko installé est-ce que Mass Agri def na service après vente gannaaw bi ngeen installé amoon ngeen ay jafe-jafe ban taxawaay la ci Mass Agri am. waaw parce que man ci appel d'offre bi sax ndax ñeneen amoon na ñeneen ñu bari mais partenaire bi mu ñëwee dama ne leen ne man nañ ma sélectionner koo xamante ni après installation dina ma suivre parce que dama fi gis zone yu bari dañ lay installer dem ki ñu installer du xam dara ci système bi am na yoo xam sax ki ñu installer moo koy yàq te du ko xam parce que xamu ci dara léegi nag bu amee service après vente moom bu ñëwee dina mën a xam jafe-jafe boo am dina dem ba mujj gi da lay jàngalaale sax système bi ci yoo xamante ni xamoo ko woon
de ce fait que dina am durabilité sa matériel du yàqu. Mass Agri bi mu ñu installé pare n fois ñëw na fi bu ñëwul dafay envoyé koo xamante ni mooy ñëw sur le terrain waaw te bam ñu installé léegi ça fait 2 mois mais à chaque fois mi ngi ñuy nemmeeku problème bu ñu am boo xam ne c'est au-delà pare woon nañ ci sax mais day ñëw compléter ñu suñu indil ñu suñu solution. am nga jaaraama.